maa ngi leen di xamal ne kilifa gu màgg gu ñuy wax Ahmadou Bamba loola ki ma ko nettali gisante naag doomi Ahmadou Ndiaye Mabé góor la bu dëkk Thiès ma dem ba fa moom mu nettaliwaat ma moom doomi Ahmadou Ndiaye Mabé gisante naag moom nee na ma 88 kookaa ko nettali kon lu wér la nee na Ahmadou Ndiaye Mabé taxaw ci biir digg jumaay Ndar gi daan ne yéen waa Ndar musiba ngi leen di bëgg a dal kilifa gu màgg gu ñuy wax Ahmadou Bamba yéen ñëpp ngeen xam ko ci jokk mbokk ak baax tubaab yi jàpp nañ ko mu ngi mu tëj ci kasoy Ndar yi te da koo bëgg a génnee réew mi bu ngeen seetaanee ba mu génnee ko réew mi dootoo leen waar nit ba mu saf ko ndax bu ngeen seetaanee bañ jàpp seen moromum sëriñ yóbbu daal yéen rek la ciy teg léegi daal dañuy dem ci tubaab ba ne ko nanguwuñ li nga bëgg a def bi mu doyee wax ko tubaab bi ne ko yéen nit ñu ñuul yi yéen a xam yu désordonné yooyu ñëw d'accord ñu ci nangam ji da ngeen dem def ay signature ku ne émargé ci ngeen ñëw indil ma ko ma xool signature yi nu mu toll kilifa yi nu mu toll ma xool pourcentage bi ñu ëpp buñ ci d'accord ma bàyyi ko mu dem ñu dem def seen signature yu bari tubaab bi ñëw daal ne benn signature la soxla tubaab bi signé daal ne na sëñ Tuubaa signé bu signé ma bàyyi ko mu dellu këram benn signature bu sëñ Tuubaa bu signé woon dellu këram sëñ Tuubaa bañ ñëwee sëñ Tuubaa nangu këyit gi teg ne génnee xasida ak asiru jox Ahmadou Ndiaye Mabé ne ko mokkalal ma bayit bu njëkk bi ma dem te ñëw bu signé woon du dem ci géej gi kon kooku ñemee na te xam na fa mu jëm moo tax daawut nangu ñu naan Mbàkke at bala tubaab bi jàppee da lay femm daan ba ma jàppee tubaab bi maanaam du nangu nga ne ko bala tubaab bi jàppee ba ma da lay cotiser ne la ba ma jàppee tubaab bi ngay wax waaye tubaab bi moom jàpp moom maa ko jàpp bis bi mu xëyee ci tukki géej gi di defari bagage am tubaab bi dañu koy ree ndax koo xam ne ñoo ngi ko jàpp muy xëy kenn mayebu ko liberté mu xëy di defari bagage am mel na koy tukki tubaab bi di ko reetaan nee na su tubaab man it ma koy ree li ma koy reetaan ne mooy man leer na ma ne man léegi ndigal li ma fiy jël ndax saa borom xamal na ma damay ñibbi te moom mii xam saa borom xamal ne man saa bagage yi may defar moo ko nar a yéen moom fi saase mu liir ab lettre ndigal dikkal ko ñu ne ko yenul bagage sëñ bi yóbbu ko ca barab sàngam nee na mu yenu saa bagage yi ma topp ci gannaawam mu xam ne man lii laa doon ree te moom la mu doon ree gisu ko xam nga bu fekkee ne benn signature mën na laa bañatee dem nga ba noppi nga dem def fa nangami at yi nga fa def daal di dellu siwaat loolu kenn xamut lu muy teg bi ñuy liggéey